Oh, alright, fine. Let's talk about FGM. bu ma demee ba defee ne ba naa wax rek ngeen defati lu jar may hubbeekuati waxtaan wi nag gannaaw Ramadan la doon gën ndax xam ngeen ne man rafetal wax wala di ko wër maneexuma ko. FGM wala female circumcision bi bokk na ci xeex yu gën a naqadee xàtte ci réew mi ndax sooy fight yu mel nii am ñu taxaw ne la lii religious practice la diine ñu ko may loolu put you in a very funny position as a Muslim. keroog bi wax ji commencé Njalah moo ma téléphone mu ne ma Mutafa foog naa jot na nga jóg réew maa ngi xotteeku ma ne ko lu xew mu ne ma mbiru xarafal jigéen de lañ jotee benn boor bi ne diine la yonent bee ko digle ma ne ko Njalah man nag ay waxtaanu xarafal moom sa waruma si mu ne ma xam naa loolu Mutafa waaye yaa ma tànn si xaddiis te it man ngaa làkk hàngale ma ne ko baax na balaa maa commencé nag I'm gonna say this. Female circumcision predates Islam. bi nit ñi di practice lii Islam amagul. Categorizing it as an Islamic practice is absolutely wrong. Secondly, amul benn aaya alxuraan bu mention a single thing about circumcision. léegi nag comme que da ngeen di wéeru ci ay xaddiis yu wérul pour dogtaati xale yi nañ waxtaanee xaddiis yi njëkk. Then I will give my comical opinion. There is a few supposedly authentic hadiths you guys rely on. And the most important one mooy bi wax ne am na jigéen ju daan perform circumcision in Medina. Yonent bi allow ko mu continuer waaye mu ne ko bum dog lu bari. This hadith is not authentic. Scholars of hadith yu bari, including Imam Hafiz al-Iraqi, agree that all the versions of this particular hadith have similar wordings but send ascription to the Prophet are weak. And one of those versions was found to have a narrator that was actually unknown. But Hafiz Abdul Ghani found that anonymous narrator to be Muhammad ibn Hassan, ko xam ne atheist la woon, fenkat la. You should also understand ne hadith bi is in Sunan Abu Dawud, and Abu Dawud's collection of hadith is not really that of great authenticity compared to Bukhari and Muslim. Loolu nag minut ne hadith am yi wéruñ, but there are a number of hadith books am si that are problematic. So considering everything surrounding this hadith, bu fekkee nanguwuloo ne female circumcision bi is impermissible, we can all agree ne it's unclear, and the basis of a Sharia ruling si loo xam ne leerut is empirical evidence, which in this case will be a medical evidence. Now you tell me what the doctors think. Xarafal jigéen bu fekkoon ne lu Islam digle la, the Prophet would have been the first to carry out the practice on his daughters. Amul benn prophet bu ko practice in history. Mënuloo rely on a hadith that contradicts the general prohibition of harmful things. Circumcision pour góor la. It has zero medical benefits for women, and the repercussions ñun ñëpp gis nañ ko. yaa ngi sa néegi sëy, you are not enjoying sex or having pain during sex, both of which are absolutely horrible. yenn yi nga dégg ñu ne moom day depuis buñ ko jébalee ba léegi jëkkër jaa ngi jéem. And it's crazy that ñu nekk di push this culture of Muslim men. That is just wild. You do know that's the center of pleasure for women. Because I'm confused. Like, how do you not want that for them in your marriages? Sexless marriages yu bari li moo ko cause. You want your wife to be chaggy all the time, but she's not enjoying it most of the time. I can almost swear ne am na góor yu actually gëm ne sex is just for the husband. Like the woman is just there to perform a duty. You have to be very wicked to think that cutting these young girls is okay. And I'm curious to know, what exactly are you looking to achieve from circumcising these girls? Parce que mënuloo ma wax ne loolu fay tax duñ bëgg góor, because that would be dumb as hell. The natural desire to have sex has nothing to do with the clit. That's purely hormonal. Of course, if she was in the act, she would probably abort because of a meaty wala nekku di ko enjoy. But what drove her to that guy's house? Bro, that's not something you can cut. Yàlla daf la dénk sa doom yi, they are not your property. Defal loo mun pour yar leen, lu des nga bàyyi ko buur bi moom muy jubal nit. Even so don't practice something permissible, jamono soppeeku, a lot of harm becomes associated along with it. Loolu danga ko war a bàyyi parce que du waajib. Ba pare bu dul dara sax jigéen yi ngeen di xarafal ñoom ñoo jóg ñu ne you've been cutting us for centuries te ñu ngi ciy loru. Léegi stop cutting us. And then bunch of people without vaginas are like, nah, we wanna keep up. Cutting is lit. Some said even with the ban ñoom fa ñuy xarafal.
I just don't understand the obsession. You're willing to go to prison for a clit, bro. I think I'm ready for TV, bro, honestly. Shit is messed up, man. Behind bars for a clit. That's tough. I genuinely feel sorry for your kids, man. I really do. xam naa ne Imam Fati moo commencé this whole movement, and the truth is boo nekkee njiit nga wax wala def something that affects the people, we hold equal right to exercise free speech. Imam, president ak alkali yépp a ci xem. Man, I am not a fan of Imam Fati, mainly because I've seen him change colors. And the other day maa ngi gis the whole thing between him and Imam Babali. Imam Babali is a lot of things, but being a coward is not one of them. Kum ci neex nag ne sëñ Mutafa fa réew loolu yàgg naa koo dégg. Yéen xam ngeen ne man li may wax ragaluma ko. Réew mi amul kenn koo xam ne ragal naa ko fi. Xanaa Yaaya Jammeh. Loolu man ak Imam Fati ñoo ko assobi. Parce que Babali man sax moom terroriste la fay rey di tëjaate kaso. Te man dama claustrophobique. Man kay fi ma yàlla dimbali mooy balaa maa commencé suma waxtaan bi. Fekk na nguuram gi jeex. Loolu moom maa ngi koy sante yàlla bu baax. Mbokk yi yan lañu yàlla may xel. Yàlla génnee soxor ak selfishness suñu xol yi. Réew mi yan na fi yàlla dolli jàmm dollil ko suñu dëkkandoor yi Sénégal. Kiñ fa fal yan na ko fa yàlla taaj bëgguloo ko réew mi. Li des ci koor gi yan nañ ko xàggaleeg jàmm fekkee ko at yu bëree bëri. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Legal video bi ñaata yoon laa am pour wax la legal video bi waaji. Please bu ko kenn screen record. I want to see it on TikTok or anything. So bëggee anybody gis ko share ko mu ñëw seetaan ko fii. Please, that's the least you can do, bro. Honestly. Yeah? Alright, peace.